وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزنية والزني فأجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزنية والزني فأجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. barke Ahmadu Bamba bi moom malakani fi mulkil maliki ma dunahu tahrib wa tamliku malakani kitabun wal haditha bahin bihi asbata tahdisa malakani tawhidi rabbi ahad musan kana li bihi wallahu ahad malakani bahil wa adallani fi kulli yawmin wa hayawin taqi malakani mahadilal an namlika wa kullu man mara durra ahlaka malakani man lam yabi anni wa hadani baqa'u bil manni malakani hadiya fi awraqi inda al-buhuri sahibat malakani malikum wa malikum sidan bihi ladhi sawahu amliku malakani malikum wa malikum sidan bihi ladhi sawahu amliku malakani malikum bil maliki wa sannani hamdu rabbul maliki malakani nuran bisada kitab man ramali amna lil ahli kitab malakani samarun minhu sadahu hadiyan wa tamanan wa nafahu malakani mulli ladina li wa haqqa istada sajidan bi khayri jahat malakani khairan wa la mubaha li halana taqdima wa nabaha malakani qur'ana muni anzala wa kullu man ra'a ma'atan hadala malakani malikum wa malikum malakani manu hadaya kafiya kullu adan min ayri ayin kafiya malakani hulum wal halala ba'da kitabu hadama hadalala malakani malikum ma astawni bi an silmi wa ni'mal mulki malakani man jassada mulki alayhi wa tarki muradi bi kunna malakani malikum wa malikum wa malakani nuran lisan wa kitab bila adan wala hanan wala hisab malakani sahadatu wa tahira liya bima fahama rabu shuhada malakani al-fasa wal ma'aniya wa fakka qabli la akuna hadiya malakani a'zama duna al-khairi man hadani lahu bi usni khairi malakani al-fasa wal ma'aniya wa fakka qabli la akuna hadiya malakani a'zama duna al-khairi man hadani lahu bi usni khairi malakani tamliku jamil walidu wa ma'atira al-sami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alaykum ma ngeen dem bidaaxati rahmani ci topp yàlla yaa jumlatal turaabi mboolem taalibe yi wal ixwaani yéen samay mbokk bax da taxal min gannaaw ba ngeen jàngee xam-xam ba noppi ba di aadaabi ci tekki wa kulli si ak lépp li nga xam ne ñun ñii da lay musal mi leen xaasaabi ci mbugal wi tibaaxi ngeen topp sunnatal rasuuli sunnata yonent bi wa sunnatal saxaaba ak sunnatal saxaaba yi alxuduuli way mandi wa imtisaali ngeen jëfee am na si jilaali ndigali yàlla wa tarki ngeen bàyyi nahi ay tereem ilal maali jëm fële laa tusriku billahi bu leen bokkaale yàlla mukk yéen a xuwaat yéen samay mbokk la am na koo ndaxte moom yëf di da lay dugal ilal nelaani safara yaa axilal xalafal bii sëriñ Abdou Khadar radiyallahu
yaa ahla Kande am ngeen fi kenn ku nekk kenn mooy Seexu Jiili moo doon Imam Ja kay doomi Daam Ja ka doon Maam Ja mooy Seexu Jiili al istiqaama di koom la daama bindam la daama di gàddi Jiili tawhid yu kooyul sunna su meññul ak xol bu gàkkul kenn du ca Jiili du tax fi gàllaat du janni kuy laat dooni kuy ñiinat moom Seexu Jiili du tax fi téere du xob du ca wuri du ñaan lu bayre ngir Seexu Jiili du ñaan si xamb du sang xamb diine la xamb moom Seexu Jiili du takk ak fas du saraxe aw fas te nduk du jaafas len di ca Jiili du taaji njaq du dik ko sekk du saraxe sekk ngir Seexu Jiili du dam ki nakka ngir na fi nekk moo tax ku nekk war mën a Jiili du xëy wi samda jël bejanam sox du faylu ay wax moom Seexu Jiili du leb le day maye du ab le nga dooga tayle du jër ku Jiili du xarum ya def ko si biir kër fam ne da koy aar ñeel na la Jiili du musli yi cat du moccu kay cat du ñaan lu ngir jot bakkanam ba Jiili daa wax ca Jiili saxul ma jeele te ku ka boole amul ci Jiili yi ñaar fukki mbir ku wax di sambër daw fii ba dem ba ngir solu Jiili day mujj rek daw ne bàyyi naa yow ci yoon wi mi aw ween na ci Jiili tawhid ju sell sax sene jàll ba jàll muy woon ci Jiili jazaallahu xayran jërë ngeen jëf suñuy waajur jaaraama suñuy ustaas jazaallahu xayran ak suñuy mbokk ba beneen yoon ak suñuy mbokk dum tumbe